xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Omar Seck Ndiaye daa ko personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci jàppante bi nga xam ne moom mooy jaar ci diggante son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko te ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nu muy doxalee si li ni mel tey na xel ndax ne day fent gauche daal di fël droite si li ni mel kii di Omar Seck Ndiaye ne lu leer ba am moom mooy que ne ci Sénégal ba Sénégal di Sénégal ba tey musuñoo gis aku président de la République daal di amal lu son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di amal te moom mooy ginnaaw bañ ko falee mu daal di wax que ne day bàyyi lépp lu jëm ci politique ngir daal di gouverner réewu Sénégal sans mu daal di politique. nee nag ci réewu Sénégal appareil politique bi la majeure partie moom mooy bouclier bi nga xam ne moom mooy aar président de la République bi ne li ni mel la maître Wade xamoon moom moo taxoon mu daal di fiy teg CAP 21 waaye tamit ne lii la Macky Sall xamoon moom moo taxoon mu daal di fiy teg Benno Bokk Yaakaar te ne ñaari appareil politique yooyee ñoom ñoo doon aar président Abdoulaye Wade ak président Macky Sall nee nag kii di son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye donte ne daal dinay bàyyi politique ci réewu Sénégal waaye daa mel ni lu waa parti bii di Pastef amale woon ay élection ci élection législative anticipée ñu daan amal ci réewu Sénégal daal di demee seen bannière parti bii di Pastef bañ cee boole yeneen membre coalition Diomaye président yi ne li ni mel daa mel ni que ne dafa daal di métti bu baax a baax son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye te ne loolee la bëgg a daal di rattrapé wu te ne li ni mel moom moo sabab mu daal di sampat coalition boobee jël Mimi Touré daal di koy jiital bëgg koo daal di massifier donc ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne intéressé wu ci politique waaye ne actuellement lu muy amal du lenn lu dul politique te ne loolee dafa daal di nekk en contradictoire ak li nga xam ne moom la fësaloon ci kàddu. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.